fukki fan ak benn ci weeru décembre atum 2010 diwaanu silkul jawaayir fi ahbaay sarayir doon amal tëjte seeni yëngu-yëngu ci at mi loolu nag amoon ci njiital sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni moo sos diwaan wi ràññiku woon nañ fa teewaayu kilifa diine yi ak kilifa aada yi woote ren wi nag dëppook fukkeelu édition bi ak ñaar bis bi nag ñu gën ko miin ci ay yëngu-yëngu caaxaan ak fo sëriñ bi tànn ko di ci dajale ndaw ñi di waxtaan ak ñoom di jëm ci wàllu diine ren nag mu tànn thème bu am solo muy saytu ak moytu ci liy defar réew ak li koy yàq. ñaari concept yi nga xam ni dañuy duggante ci liy positif ak liy négatif moom laa leen wax muy saytu ak moytu te mu concerne ñépp à travers le monde dans les 5 continents concept la yoo xam ni ñépp la soxal képp kuy doomu aadama rek ba ci rabi àll yi ndax kéwal bu duggee ci zone boo xam ne ay gaynde fa nekk faaw mu moytu kéwal bu duggee ci foo xam ni foofa gaynde yaa fay nekk day moytu saytu li nga moom ak li nga moomul te ñu dénk la ko surtout boo nekkee njiit ak foo ko mën a doone daldi lu war ñëpp dafay lu war ñëpp ci saytu lu baax moytu sa fànn bu dee ñun waa Sénégal ñun ñi dëkk fii Sénégal ñun dañoo am chance boo xam ni ñun rekk ko am ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ciw déggin ak rafetal bu ñu la tuddalee kooku jàppal ni tudd nañ ñépp gis ngeen kurus per boo jàpp nga ca des maanaam déggin rafet la ñuy jàngal bu nu nee ku tedd ki rek ku baax ku ne yaa ngi ci biir ndax booy lim day jël temps loolu tax suñu borom moo nu ko baaxee mu nekk mu jaddit ñëw di yeesal lislaam wax benn baat boo xamante ni bii mooy dajale ñépp mooy muridullah al muridiyya waaw ñuy moderniser di wax muridisme mu am itam projet de société am lu mën a wax ci der bu ñuul nee na taxuta doyadi taxuta ñàkk xam-xam fa laysa yujibu sawal jism safahatal fata su al fahm nee na couleur noire bi li am solo mooy compréhension bi maanaam xellu gi ak nite gi mooy li am solo waaye du der bu ñuul der bi mën naa mel nu nekk moo tax murit bi nga xamante ne bi dafa fas yéene doon murit saadix yoon da ko dul may muy nangoo doyadi mbaa li ñuy tuddee complexe di nekk ci moom ci kanamu ki nga xam ni fa muy jële ay référence am boo toppee racine ba dañu ni Dieu n'existe pas yàlla amul science moo am ñun bu nu ko tedd ki dimbalee du nu nangoo doyadi mbaa di complexé ci jël suñuy référence ci ay recommandation yim ñu fi bàyyi naqli min lawhil mahfuzi abada alors li muy bind lépp nee na ma nga jóge fa yàlla def lépp malaayika yi di fa référé wu di def seen liggéey waaw fa ñuy defee décret loi ak arrêté ya ca lawhil mahfuz nee na foofa lay tuxalee li muy bind naqli min lawhil mahfuzi abada moo tax muridullah la wax ku nangu ne yàlla la bind rek yaa ngi ci biir xam nga yoonu murid nit ñee koy wax rek moom néewul yoonu murid yoon da nga naan fii la tàmbali fii la yem
dafa xitti li mu xitti amul yamuwaay bët du ko gis loolu mu ne maddaleel alimu wal xabiiru maa laa yaraahu man lahu tadbiiru yàlla mu impulewul dara te xam lépp moo ma jox loo xam ni boroom ak settantal boroom kuy ab analyste boroom expérience du ko gis loolu nag ku jàng xalamtani la xayba xata surtout muntabihan anta al alimu allazi allamta yàllaahu da nga koy daal di mën a dégg moo tax ci baatu saytu bu ñu demee ca xasidam ga mu tudde matlabu shifaa waaw ki tawat moo xam tawati xol la wala tawati yaram ndax daf koo tàmbalee hamdan li munzili dana wa daa'i waaye wa munzili shifaa'i wa dawaa'i feebar ñaar lay doon dafa am feebaru xol am feebaru yaram moom am mbindam ñaar yépp lay faj c'est très important li may wax bariwaana koo xamante ni bii ma ngay jóg di seeti médecin ba te fekk mi ngeeg li koy faj ci wetam waaye dañuy lëm sam xel mbaa ñu muur sa xol doo defe ne mën na laa faj te fekk dafa am médicament am remède ku tedd ki moo ko yor Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo tax bu ñu demee ca Matlabu Chifaay dañu fay gis mu ne wa anzili nafhan ku ne xam na ne nafhan dafa positif waaye makaanana durri la wax ku ne xam na ne ad-durru dafa négatif ci la ko toppee ne wa anzilil xayra makaana sharri wa anzilil hilma makaana jahli wa anzilil juuda makaana al buxli wa anzilil ghina makaana al faqri wa anzilil shukra makaana al kufri waaw dañ di xool lool rek lu positif lu négatif li positif toujours na fiy jële li négatif mooy rek leer gi na fi jële lëndëm li baax na fi jële li baaxul loolu rek dañu ko fee bàyyil nag ndax moom nee na moom ku tedd ki nee na suñu borom du bàyyi ba mu laaj ko mu koy soog a jox daf koy jox ba noppi ni ko formaliser ñaan ko jox naa la ko waaye ndax ba dañ koy comptabiliser loolu lu yomb la fii da ngay am rek société maa nga am xarit bu nekk ci benn boîte rek am loo fa bëgg mun la yomb na waaye bindal rek pour la forme am déet loolu daal at ngeen naan day am loolu dafay am da ngay am xarit ci benn société mu am lu mu la war a topp tool mais il faut nga formaliser benn lettre boo xam ne ndax dañ koy day dem comptable noonu la boromam di def ak moom bu ñu ci jógee dafa am tagg gu mu tagg ki ñuy wax sayyidatuna Maryam mi nga xam ne xool leen àdduna bi fi ñu toll fépp a ngi riir ñi naan Marie ñi naan Jésus ku tedd ki moom ni fuzti bi zarfil hasana sayyidatan li muhsina Maryamu foxti muuxina inda lazi lam yudraki moom mooy ki xam ci ñoom lu kenn xamul wax ci ñoom lu kenn waxul def ci ñoom lu kenn deful am na ci loo xam ni sama mbirum bopp la maag ñi ko gëm ci Maryamu mii muy tagg te nii mu ko taggee musu ñoo gis ko mu taggee noonu de ci arab yii man musuma koo gis. Elle est la meilleure de toutes les femmes du monde pour tous les temps moo tax mu wax ko lim ko wax
doom ji lim ko wax. sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadr teewal fa Cheikh Sidil Muxtaar xalif général des Mourides yëkkati na fa ay kàddu jëmee ko ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. nuyoo bi nag sëriñ Mouhamadou Kara Mbacké mi nga xam ne moo woote lii tey te di ko sant bu baax di ko gërëm ci lii mu fi dajale te jublu ci dara lu may wane Sëriñ Tuubaa kon nag wala ñoo tàmbali jotaay bi nii mu ko defe woon moom rek moo ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi jëm Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf suñ borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Sëriñ Modou noo ngi lay sant bu baax ci turu mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp ak ci turu Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké li ko waral it maa ngi koy wax Sëriñ Aliou Mbacké léegi ci yoon wi ma ne ko moom de bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa rek ba xolam dara feesaatu ci lu may loolu mën na koo may lu ne ci àdduna moo tax nag la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daan wax rek waxtu woo bëggee xam fu la nit ñi teg seetal fa nga teg Sëriñ Tuubaa ci soxla kon nag yaakaar naa lii la suñu borom jagleel te Sëriñ Tuubaa may la ko bëgg nga bëgg Sëriñ Tuubaa moo la ko may kon nag noonu lay ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li nga mel ci moom mu bàyyi la lu yàgg lool ba li nga fas yéene liggéey ci yoon lépp mu àgg ci jàmm. loxo ja kaw tawa baaya alif réduria loolu mooy Tuuba ku bëgg a dem Tuuba Kumbaga